yaay ñu ngi nag bu ñu nee nañ bàyyi ba sëñ bi pare ñu soog a yëngal dañuy bàyyi ba sëñ bi pare waaye li ñu war a wax dañ koy wax da ngay ko baax maa ko tudd nag ndax maa njëkkee lépp mooy lépp sama jabar la ñuy ngénte tey jabaram la ñuy ngénte mooy lépp tey lay wax dëgg neexul kontaan rek ci sama borom kër aw ma fay mënu ma koo fay lii yëpp kontaan moo ko war a baax bëgg ma moo war a lii nekk ak kuy liggéey ci milieu metti na tey lan nga ciy wax waaw metti na mettiwul parce que nag compréhension rek la laaj comme liggéeyam la tey ci lay tedd dañ koy comprendre rek waaw mu tudde yaay ji doom mu nekk ñaareel boo xamante ne nii tey moom la tudde doom digganteem ak yaayam ginnaaw bi nga nekkee awam ban yëg-yëg nga ci am ci digganteem ak yaayam waaw kontaan rek ndax yaay moom loo ko defal doyul na yeneen ture ngi ñëw yu mu war a tuddee yaayam ndax ba fukk yaakaar naa du doy yaay moom loo ko defal moom doyul yokkute la boo joxee benn am fukk kon lu mu ko defal rek moo ko moom yaay moo ko moom ñu kontaan ci torop nag tey lan ngay wax sa ñaareel bi nga xam ne yéen ñaar yéen a bokk borom kër waaw sama rakk la di ko ñaanal bisam bi sedd bu ci moom di ko ñaan mu àggaleeg jàmm ak salaam dëgg yàlla nit ku baax la sama rakk la topp ci man loolu rek laa koy ñaan yéen jikko nga xam ci moom waaw nit ku baax la nit ku dal la nit ku teey la nit ku nangu la nag ndax ba mu ñëwee dëgg yàlla siisul benn yoon daa topp sama ginnaaw te loolu rek mënoon naa ñàkk kon maa moom benn lañ waaw li ma koy wax moom lu dul ko ñaanal rek laa koy def yàlla lafal ko cat bàyyi ñoom moom lépp ba lépp mbébétam mu am suñu rek yàlla defal mu eggali ko jàmm ak salaam daa mel ni yaa may tur bi ndax yaa waroon moom maa maye tur bi yaa may sa goro tur bi waaw sama goro moom lu ma gën a li wax dëgg yàlla lépp moo ko moom waaw moom lépp vraiment ku baax la kii ay kiyam sax ay tabax la yow may jël ko wàcce ko fii gars on recule un peu ànd ak moom man ànduma ak gars on recule Malick wax yàlla boo duggee sama chambre yéen maa rek boo naawee du baax de ñëw de fale fale mi de parce que daa taxaw baax doon reculer maa ngi si chaise bi doon reculer xoolal seen kanam mi El Hadj a ngi nekk loolu mooy laaj de ah loolu mooy laaj de sama xale ba jigéen wala góor ndànk rek defaral ko kool gi ndena téléphone bi ndànk ndànk mbay ñëwul ñëw moo tax réglé leen non ndànk léegi taxaw leen yéen bu ngeen taxawee ñu taxaw sànq baaxoon na sànq mu jàll waaw non ñëw wala wuy ma non non c'est bon grand ñu bu la wax liggéey bu waajal bu la def loolu baaxoon na amel bu saxee ma liggéey xajal ma foofu yow rek baax na c'est bon ñoom ñëpp nañ fi jugee
به سبورا تجارتي لدي لن تبورا لم يرهني ما برأ الله فضلا ولا إله إلا الله يقول لي بلا كلام سمعني من كان لي وليصف سمني جاوت ربي بلسان الأرض بلا نهاية وباب الحرب مسعد الإسلام إن قربتي لنا جزاء لمنير تربتي مسعد الرسالة والكتاب أزمان خدمة لدى أهل الكتاب تسير ما ثبت للمصطفى أنا يمين من اللزم ومن الفين هداني الله ويزه سالين إلى سوايا وميها بس المين سبحان ربك ربي العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf jëf Mbacke ak barkelu rek te duñu jox surtout suñ Tuubaa kaddu te duñu yëkkati suñu kaddu ci xasida yi noo ngi jégal baax di siyaare Serif lay ñaanal ci barke yonent yàlla Muhammad sa moom yàlla yàggal la fi sëñ Baara yàlla na ngi gudd fan yàlla na fi yàgg ñun sunu sàpp Fallou Benjamin sama xarit la moom kër gi moom moo fi sama xarit ñoom Gumba Ngoone ak Mbay Seck ñoom ñëpp lil pro waaw maa ngi ñaan Fallou Benjamin yàlla na ko gudd fan te wér te yàlla bàyyi la ak sa soxna su baax si kenn seex di sunu rakk Fallou yàlla nga am jàmm waaw ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér yàlla def leen tawfeex barke Sëñ Tuubaa Pa Saliou maa ngi lay siyaar jërëjëf waaw sama gars yi ma leen di tudd rek sëñ bi wax rek jërëjëf yéen ñu ne yéen ñooy yendu ba fajar ci kàttanu yàlla incha allah ñu ne yéen moom xam naa ni ba fajar ndax li ngeen di def neex na waaye Papa Sala maa ngi lay nuyu Papa Zoura Mbaye maa ngi lay nuyu Mbacke Balla ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi nekk di sant ñëpp di gërëm ñi nga xam ne ñëpp wuy si nañu ndax lu ñu wax wuy si nañ Mbaye Sy wuy si nañu la ñuy wax ndax ku xam Mbaye Sy xam ni Mbaye Sy mooy xaali mooy matrin mooy waali mooy ramdaan Mbaye Sy waaw jox ko mu toog ma toog ngay ca kaw waaw toog leen nag dañoo bëgg na ngeen toog ngir jëmi Seydina Muhammad rek ñu yëgalee ndax sëñ bi waxagul bu fe bi pour yéen la man fa laa nekkoon sax faa jógee sànq jaay waaw damay bañ nga gis vidéo yi ndax foofu maa ngoon tënk ba waaye Mbacke Balla jërëjëfati taayi woo ci ñun sonnoo ci ñun gànt woo ci ñun tàmbatoo ci ñun yal na yàlla guddal sa fan ànd bi dëgg la ndax lu xew ci njaboot gi rek ak lu Mbaye Sy xew na rek lépp loo xam ne Mbaye Sy xew na ko wala cee kenn jiitu Mbacke Balla yaa ci jiitu ci sa lépp nag Mbacke lépp egg na dañuy sant bu wér nag sant boo xam ne am na tàmbali Mbacke waaye amul fu muy yem waaye Serif jërëjëf Seydina Muhammad day sama Mbaye Sy am na lu may de sant Serigne Touba toog nii sant Seydina Muhammad toog nii ah Mbaye Sy am na lu rëy sama mag gi tegati naa ko bët ndax man moom rek laay teg bët laaj ko mi ngi ni taxaw sama mag gi tegati naa ko ci lu bët ci lu baax ki taxaw fii léegi wax ci yaayam bi ko yóbbu Màkka ba mu digaalee waajur mu jigéen woowu pour yóbbu ko Màkka Mbacke Balla ba mu jàpparee man mii la woo ni ma foo ne ma ne ko maa ngi fi ma ñëw léegi dama laa soxla Mbacke ma ñëw